Khoureyssi, je vais vous laisser commenter mais man à part les gendarmes man yi ak sécurité Ousmane wala là c'est les gendarmes yow rek laa gis civil si biir tunnel yi. ñi ñoo sécurité Sonko yi wër oto bi. waaw les civils ñi ñooy sécurité bi ànd ak le président Ousmane. voilà ok waaw mais civil yi waaw gis nga. Ndiap. oui lii c'est extraordinaire. sama yaram baa ngi daw parce que. Kaffrine TV 1. gis nga fii nii. fii lu graaw la parce que balaa lii nii. oto bi dafa taxawoon ci kaw. oui parce que boobu président dafa ne woon dañuy jaar ci kaw. ñoom ñu bloqué police jël otoom seen fourgonneté di bloqué. yoon bi ñu waroon jaar ba pare ne ñu dañuy imposer ñu dugg ci biir tunnel bi jaaree fa pour génn. te xamuñu lan moo nekkoon ci tunnel bi. Kaffrine TV 1. kon gars yi li ñu doon wax dëgg la quoi li tunnel bi dañ leen fa bëggoon jaarloo. saa yi tunnel bii. yal na yàlla doon sutura rek mais tunnel bii moom dafa doyoon waar parce que gis nga fii nii. mais Roy je sens de l'émotion si sa voix bi. vraiment waaw parce que c'est waaw man ku ma xam ne c'est un sportif de haut niveau man du may sax émotionnel nii mais fii lu tax mu touché ma. oui c'est parce que man bugguma tooñ quoi bugguma injustice. te man fu ma gis injustice rek. Kaffrine TV 1. faaw sama deret yëngu quoi. mais fii dama ne woon ñaaree am bu fekkee dañuy rey président Ousmane yal naa si jiitu. oh demoon nga ba toll foofu si engagement bi. waaw moo tax bi nga génnee lii sama waaw mu touché ma quoi parce que fii bi ñuy dugg li am réellement mooy dama daw. dugg ci biir. gis nga policier bi ñu woon ci kaw kenn bëgguloon dugg ci biir. oh amul benn policier bu jël engagement dugg gis nga xool mi ngi nii. donc c'était vraiment dangereux ce kenn tunnel. bëgguloon dugg ñoom ñëpp ils avaient refusé de rentrer te dama dem ba ci ñoom avant ñuy wax nañu dugg dama dem ba ci ñoom. ma dem ba ci policier bi chef ki nga xamante ne moo doon seen top bi. ma dem ma ne ko vous ne pouvez pas nous imposer yoon bu ñuy jël. d'autant plus que ñun pare nañ procès bi ñun on rentre chez nous en paix avec nos militants. xool leen ñoom ñëpp ñu ngi woon nii ci kaw maa ngi noonu ci suuf gis nga. fii nii maa ngi leen di wax yéen. gis nga sama loxo yi. fii dama leen doon wax yéen wàcc leen. Kaffrine TV ñoom gendarme policiers yi dama leen doon wax nañu wàcc pour sécuriser. président Ousmane. parce que ñoom ngeen jaar parce que ñoom ñoo ñëw ne président Ousmane du jaar ci ko gis nga li ma la wax dañoo rangale woon seen i ay oto pour bañ ñu jaar foofu. léegi nag ñu ne chef police bi mu ñëw mu ne il faut que oto président jaar ci suuf. léegi nag man ma dem ba ci moom ma ne ko da ngay jël engagement ni bu ñuy dem ci suuf. voilà gis mais yéen fan ngeen jëlee photo yi. ah yow fi muy T3B émission dañ ko waaj nag. gis nga bii nii non c'est extraordinaire oh là là. image yi de ku ñu ko jox boo ko xamoon de. te bu ñu ko kenn laaj. te bu ñu ko jox moom jaay na bu ñu ko kenn laaj. Moustapha ces images def si kii T3B image yi moom xam naa suñ ko jëlee moom. mooy loolu. gis nga fii nii. fii j'étais remonté boo xoolee gis nga ki yoroon lu marron li. oui kooku laa doon adressé parole bi directement. ma ne ko. vous ne pouvez pas nous imposer fu ñu jaar. ma ne ko bu dul dara il faut respecter la liberté de l'homme. ma ne ko le président Ousmane jóge na procès ñu ngi ñëw ak ay militants am. mais yéen am leen sax xanaa ormaw ngeen bàyyi ko mu ñibbi si jàmm. oui mais ngeen di topp nit di ko topp pour toroxal ko. fii loolu laa doon wax waa ji ma ne ko mu ñëw ne on a qu'à li nañu disperser foule bi. parce que dama taxaw dama ko assister lii man bougé wu ma. gis nga waa ji li ma xool nii. dafa ma mujj bu ma mais bi ma bu ma waxee dama chargé waat dama ñëwaat ci moom. ma ne ko le président Ousmane Sonko du bouger oto bi di dem fenn tant que yéen jëloo leen responsabilité ngeen dugg ci tunnel bi jiitu ñu topp leen. bu ko defee lépp luy responsabilité yéen ngeen jiitu ko ngeen jël ko bu ko defee lu ci mën a am ñu xam ni yéen a décidé ni dañuy jaar foofu par force. fii loolaa leen doon wax waa ji nag kii après dafa mujj énervé mu ñëw ne ma vous êtes qui ma ne ko vous êtes qui fii. ba ñëw ne ma vous êtes qui ma ne ko vous êtes qui. Kaffrine TV 1. waaw parce que là j'étais remonté mais dama ko ne vous êtes qui mu ne ma ne ko je suis un citoyen qui défend les causes nobles de la droiture. parce que moom li ko jaaxal mooy engagé fit bi nga am. mais dama ko wax loolu laa ko wax dama ko ne je suis un citoyen qui défend les causes nobles pour la droiture et je n'aime pas l'injustice et mënoo leen jël le président Ousmane Sonko ngeen di ko risqué loo duggaloo ko fii
alors que yéen doo leen jël engagement dugg gis nga nag après fii nii ñoom ñu nekk di concerté wu ñu mer. ñu concerté wu man si laa daw man sama bopp ma duggal sama bopp ci tunnel bi. ak tamit bépp danger la si waroon fekk toi tu savais même pas looy fekk si tunnel bi. garaawul mooy image bi ñu gis sànq auto Ousmane Sonko. gis nga boobu si laa daw man. ñoom bi ñu nekkee di planifier man si laa ne bon fii bu fi toogee di tergiverser gis nga ful xoola ful bi fi mu nekk léegi. y a plus amatul kenn lu dul sécurité wu président Ousmane moo desoon ak ful bi gis nga ni ñu disperser ful bi yóbbu leen fële alors que ful bi dañu ëmboon la voiture du président di saafonte ak moom. Kaffrine TV 1. est-ce que yaa ngi comprendre ñu tas leen ba yóbbu leen de l'autre côté bloqué leen léegi bëgg président Ousmane Sonko moom cundum mu jaar ci tunnel bi. mais jamono jooju état d'esprit Ousmane Sonko ou bien amutoon sa possibilité. pour communiquer. le président Ousmane est un. Kaffrine TV 1. non góoru yàlla dëgg la macha allah. Sonko. Kaffrine TV sunu télé.